asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa Afrique kon sant yàlla yonent bi julli suñu ñaari waajur tey wax dëgg yàlla suñu xol dafa sedd kuy ndax tey comme que li ñu doon ñaan yàlla may nanu ko kon sant yàlla bu baax a baax comme ñun ñëpp ay doomu aadama la ñun ñëpp ay doomu aadama la te tey jii lii dafa sedd xol kii dafa doomu woon ne tey su Salif daanee mu tuub nekk jullit chrétien jullit yëpp benn la ñun ñëpp ñoo bokk li ñu bëgg dañuy ñaan léegi nag lii dafa sedd xol tey jii mu ñëw jël décision ne day tuub ndax lan dafa kontaan te da koo dogu woon waaw moo waral nag tey mu daal di ñëwoon nag pour tuub léegi nag mu ñëw seet si Salif xam naa nag dañ ko tuubal suba lay doon wala ginnaaw suba waaye lii daal dafa ñëwoon daal pour li mu waxoon gën koo dëggal gën koo firndeel moo waral lii léegi nag champion ñu wax bàyyi la nga sànni say kàddu xam nga li dafa sedd xol li jënd liggéey ba dee barki Sëriñ Bamba li jënd liggéey ba dee ndam lu ma waay jëndee jar na ko barki Sëriñ Bamba ma wax nga lépp am ñu leen liñ ciy dolli waaw di ko ñaanal moom parce que tamit yombul jàppoon nañu làmb mënul lii te làmb moo lii yëpp ak yii